ko bi mu sancee nag Njaasaan bokk gi nga xam ni tey moo di bokki deretam di ndànk di sanc buuna booba sanc buuna amagul waaye dëkk maloon naa am ndeer naar ak guyatti shérif bokki deret yooyu nga xam ne amoon na Cheikh Abou Mouhamed Kounta taxaw na taxawaay boo xam ni taxawaay bu rafet la woon ci jokk gi mu doon jokk bokk gi dem na ci ba lépp loo xam ne mos naa tàbbi Njaasaan fii ci jamonoom te mu xool ni bokk ya nekk ndàng soxla nañ ko du ko mas a jariñoo moom waaye day jël loola yóbbu ko ci magam jox ko moo xam ay taalibe yu ñëw di tarbiyewu la moo xam addiye ju ñu ko indil la moo xam lu ñu ko faye la ci ñaan ngoo xam ne daf koy ñaanal doomu aadama loola antu doomu aadama yëkkati la mu koy jox ko lu ca bari daf ko daan yóbbu ci ay bokkam bàyyi leen itam xel bu baax a baax ci lépp loo xam ni dañ koy dund fii ci réew mi ndax booba ci jamonoy tubaab bi la tubaab bi nekk fi amoon na ay bundu xatal yoo xam ne daana am ci diggante njaboot gi ak tubaab bi waaye ci diggante Sénégal sax laay wax itam ak tubaab bi waaye bépp rëq-rëq wala jafe-jafe wala xat-xat boo xam ne mus na ñëw ci wàllu woowule Cheikh Abou Mouhamed Kounta dina taxaw régler ko loolu itam moo ko may ak ràññee goo xam ni ràññeeku na ko ak fës de koo xam ni fës na ko fii ci Sénégal ak ci gox yi nga xam ne moo ko wër parce que booba ci activité am ak xam àddinaam ak doxaliinam ak xam duy doomu aadama ak fan nga ko war a mën a teg ba mën ko jariñoo ci diine loolu moom la daan doxal ci digganteem ak ñi nga xam ne sax bokkul ak ñoom ba mën ca satisfaire ay bokkam moo tax daje bi nga xam ne amoon na kaloom ci jamonoy maam Khalifa te tubaab bi woote woon kilifa diine yëpp war a ñëw teew fa maam Khalifa dafa yónnee ci rakkam Cheikh Abou Mouhamed Kounta ne ko demal teewal ma fa boole ko ak koo xam ne moom lu ñuy tudde Mamour Coy bi nga xamee ni dem nañu itam nag foofu ci kaloom séddale bi ñu doon séddale ñoom ñi nga xam ne ñoo notoon réew mi te war ko bàyyi xel ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi nekk ci la ñu sédd Njaasaan ci turu Cheikh Abou Mouhamed Kounta loolu moo waral tey état gouvernement bu ñëw ci état wu Sénégal bépp gouvernement tey bu ñëw dana fa fekk document yooyu nga xam ne amoon na te tubaab bi yaxanal noonu ko bàyyi ko fi ñi nga xam ne ñoo doon wut indépendance bi ñu demee loolu la ñu gis xam ne Cheikh Abou Mouhamed Kounta day toog na représenté fi Kounta yëpp ci njabootu Cheikh Bounama Kounta ba lépp loo xam ne tey war na mën a jóge foofu dem ci ñoom ci Cheikh Abou Mouhamed Kounta lay jaar loolu moo waral tey Njaasaan am ciwtànge gi nga xam ne am na ko tey fii ci Sénégal ak ci Afrique te ku ne xam na ni ndàng googu ma jëkk a wax moo jur Njaasaan moo jur Ndeer moo jur Guyat moo jur sanc buuna dalika fadlullahi yutihi man yasha loolu nag yàqub yàlla ndab lu ko neex la koy def na ko nag ci ndabal Cheikh Abou Mouhamed Kounta téewu ko itam moo ki doomam téewu ko moo ki taalibeem téewu ko moo ki dëkkandoom waaye lépp lu ci mas a ñëw rek dégg nga moom bala caa am day dem ba ci ay magam jox leen ko luñ ko ci mayul soxlawu ko noonu la doon dundee ak ñoom kon nga gis ni ilaqa boobu muy relation boobu nga xam ne amoon na ci wàllu deret gi am ci wàllu kilifteef am ci wàllu jikko am ci wàllu diine Cheikh Abou Mouhamed doxaloon na ko ak i magam ba mu jeex tàkk xamoon na it li nekk ci jokk bokk lan la ci yàlla digle ba tax la mu ca war a fay moom yàlla mbaa la ko ca neex mu war ko cee fay moom suñu borom subhanahu wa taala fayoon na ko Cheikh Abou Mouhamed Kounta ci doxal bokk gu rafet googu nga xam ni daana ko doxal loolu moo waral mun bi nga xamee ni jóge na ndànk nekk magam ñu bokk bàyyi moom muy jigéen mu ñëw seet si ko fii ci Njaasaan ndox xaw fi jafe lool dégg nga Cheikh Abou Mouhamed bi mu ko dalalee la dal di jóg jël deram ak jàkkam woowu dem fii ci gannaaw kër gi garab gu feex mu toog fa bëgg fa yendu gis nga boobu wàccuwaay ak boobu suufee ak boobu cër bi nga xam ne jox na ko koo xam ni jigéen la di magam ñu bokk benn baay loolu wane na ni cër nangu kilifteef wàcc sa bopp jox nit ki dayoom lu mu la mayul du la ko xañ loolu Cheikh Abou Mouhamed Kounta nekkoon na ci ay doxalinam
bi nga xamee ni Cheikh bu Mouhamed dellu si nawaat ci kër gi bi jant bi demee bay waaj a soo fekk soxna si bëgg a sangu ndox jafe jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi wax soxna mun mu ni ne ko ah ñun day lu ñu naan sax daf ñu xaw jafe waxuma la ak loo sangoo ci la ne ana bu ñu ne ko mu ngi si néegam mu daal di ñëw ci néegam fëgg cheikh bu daal di jóg gàttandu ko mu ne ko bu mu ne ko waaw mu ne ko waxal mbaa ma wax bul sàggan mukk nag ba ma jëkk laa wax ndax jigéen la ndox na am ci dëkk bi loolu wax la joo xam ni ci diggante mag ak rakk su fekkoon ni doxalinu bokk tegu ci diine tegu ci jikko ju rafet amul du ko wax cheikh bu ne ko dégg naa la may ma rek tuuti ñu toogee nag ba xaaju guddi am réew mu génn muy kanu lu mel ni kanu bomb dégg nga ñu tell fii ci gannaaw ci la woo ay magi taalibe bi ne leen dem leen seet loolu lan la yaakaar nañ ne ndox la bi ñu demee nag la ñu fekk fukki bët ak ñaar di génne ndox loolu itam am na fu mu tegu ndax itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy wax nee na amul benn yonent bu yàlla yónni te sàkkalu ko wàlli yu boo xam ni jël na ndëggu tànkam teg ko ci ndëggu tànku yonentu boobule dégg nga moo xam da koy jël lépp moo xam dafa am lu mu cay jël Cheikh bu Mouhamed Kunta nag loolu nga xam ni def na ko ci karaama ci miracle ci kéemtaan ci xar baax dafay méngoo ak li nga xam ne yontu yàlla Moussa defoon na ko bi nga xamee ni nekkoon nañ ci tiix bi ci ngëlamte la muy ñeent fukki at yoo xam ne ñu àndoon ak yontu yàlla Moussa ñàkk a déggal yàlla bi ñu ñàkk a déggal yàlla tax na yàlla xëpp leen ngëlamte goo xam ne wër nañu ñeent fukki at yoo xam ne xamuñu fan la ñu jaar bu ñu xëyee dox ba jant bi so béréb ba ñu jógoon la ñuy gisaat seen bopp rek bi ñu demee ba mar jàpp leen nag dégg nga ñu ñaan yontu yàlla Moussa pour mu ñaan borom bi pour mu may leen lu ñu naan foofu la yontu yàlla Moussa jëlee yatam wa dóor ko ca doj wa mu génn fukki bët ak ñaar ñu di ci naan fukki bët ak ñaar yooyu dafay méngoo ak fukki famille ak ñaar ci banu Israël benn famille bu nekk am ci bët boo xam ni moom lay naan kon ñu gis ni jeexital boobu leen nga xam ni yàlla defaloon na ko yontu yàlla Moussa muy mujiza yàlla da koo jël defal ko Cheikh Abou Mouhamed Kunta muy karaama maanaam muy kéemtaan ma bëgg a wax rek ni ay bokkam ji wàllu deretam jëflante nag ñoom jëflante diine ak ndigalal yàlla ak jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi nga xam ne ñoo jógee gànnaar di ñëw te sant Kunta mbaa sax sant ñu Kunta waaye ñu ngi ñëw di nekk ay bokk yaakaar ko fexe na ba relation boobu la nga xam ne tabaxoon na ko loolu di continuer ba am na lenn ci ay doomam wala boog ñëpp sax lay wax ci ñu fi bàyyi kenn ku ci nekk sàmm na ko lëre googu dégg nga ku ci mel ni Cheikh Albekaay sàmm na ko bu baax ndax ku ne xam na ni Cheikh Abou Mouhamed Kunta jël na ko boole ko ak taalibeem di doomi ruuxam yabal leen gànnaar loolu soo xamul ña fa ne jëflantewuloo ak ñoom seqantewuloo ak ñoom teraanga loolu du la may mukk nga jël sa tóor-tóoru xol muy sa doom dégg nga ji nga xam ne am nga ko ci deret ak sa tóor-tóoru xol muy sa doom ji nga xam ni doomi ruux la nga di leen yabal gànnaar ñuy dem di jàngi kon jëflante boobu amoon na ci seen diggante ak bokk yooyu nga xam ne ñoo nekkoon gànnaar loolu itam dem na ba jeexitalu ci doom yi ginnaaw Cheikh Albekaay Cheikh Sidi Lamine bu demoon na ba bu nawet masaan jot am na lu mu daan dindi ci wërsëgam sàkk ndaw yónnee ko gànnaar ñu jox ko bokk yi nga xam ne ñoo fa nekk di bokki Kunta yi te loolu lépp ñu ngi ko jàng nag ci doxalinu Cheikh Abou Mouhamed Kunta mi nga xam ni doxaloon na ko ndax ñoom moo leen yóbbu gànnaar kon nga gis rek ni jëflanteem ci biir bokk gi tegu na fi mu waroon teg jokk na ko ni mu ko war a jokkee parce que yàlla it moo santaane jokku bokk dégg nga rëy gu mu rëy tax na mu bokk ci aqabati sab'a maanaam étape bu juróom-ñaareelu étape yi nga xam ni doomu aadama balaa jéggi siraat balaa jeexal siraat il faut mu taxaw ci